ngóor si ni ma ko yàkkamtee woon Papa Alioune Tine Alioune am nga 2 minutes sa taa am nga wallaay agi merci beaucoup sénégalais yi de ñoo ma jox autorisation pour ma kuccal la ñàkk la fay ndax dañoo dégg nga génn en tant que kilifa ak statut bii nga xam ne yor nga ko ci réew mi wallaay agib nga xeebu lool wàccee sa bopp ba fii génn pour diviser naan waaw Diomaye kat daa rënku ci palais bi rek waaye président Ousmane Sonko mooy diriger ginnaaw bi ma bàyyee les experts ak ñi nga xam ne ñoo la ëpp xel te xam luy réew ak ni muy doxee jox la une leçon de morale sur ce que ça veut dire chef du gouvernement maanaam kii di président Ousmane Sonko damay ñëw ci deuxième partie bi nga xam ne mooy kuccal la ñàkkal la fayda xam naa bëgg naa la tuddee monsieur Alioune Tine le défenseur en quête d'attention wala le défenseur qui divise en tout cas sénégalais yi ñooy tànn bi lañ ci convenir man li ma ci gën a metti mooy vous avez un nom bien connu dans la scène politique dans la sphère publique ñu reconnaître la ci ñu naan yooyu yaay entre guillemets danga am engagement en faveur de la paix et de la démocratie nit ñi peut-être ñoo la ko tuddee mais man gisuma ko ñoo nga xam ne dañ lay saluer comme un médiateur incontournable lorsque notre pays traverse des turbulences jéem nga danga mënul mais aujourd'hui il est temps de nous poser la question une question essentielle en tout cas que devient Alioune Tine lorsque la crise n'est plus au rendez-vous bu fekkee lépp jàmm réew mi na rëm nit ñi demalante ko dikkat nit ñi naay yi comme ni ma ko waxee ñii di ami lex ñii di yor seeni oto ñii liggéey yi commencé waat en tout cas daal ñëpp nekk ci jàmm que devient Alioune Tine lan ngay tekki maanaam bu lépp bu jàmm amee ci réew mi looy tekki et ban sentiment ngay am papa bu fekkee ne xam nga ne réew mi traversé na ay moments yu difficile ban tey jii ñu mën di siroter di dund suñu jàmm ak suñu salaam te mu leer na la yow doxoo ci maanaam amoo sër kenn génnu tàccu la parce que yaa indi jàmm jooju bëri nga ciy morom nag muy yow muy ñoom Zatepa gis nañ leen fan yi jangeen a mel ne ku jëfru génn di wax waaye là n'est pas la question papa vous avez battu votre réputation en tant que défenseur des droits et des libertés toujours prêt à intervenir lorsque l'ordre démocratique est menacé mais ndaxte est-ce que fi ñu ko soxlaa woon fa nga génnee est-ce que ba nga génnee amoon nga résultat ca la nga doon dox c'est une question boo xam ne dama lay bàyyi nga jàkkaarloog sa bopp sa seetu nga demander ko sa bopp mais qu'en est-il de vos interventions en dehors des crises mooy li nga nekk di dox en ce moment li nga génn def ko moi j'ai constaté qu'à défaut de conflit à résoudre boo amatul benn xeex boo àtte benn tànk médiation boo dox dama yaakaar ne instant yi da nga nekk vous voulez vous transformer en pyromane désireux de rester pertinent maanaam comme sapeur-pompier bu dem xool amul lu mu fay mu dem ci benn kër taal ko pour mën a am lu mu fay loolu la pap non damay laaj question la rek s'il vous plaît vous voulez vous transformer en pyromane en pompier pyromane pour pouvoir éteindre des feux ou quoi question damay laaj rek papa question conseil wala parce que constat quand il y a des crises majeures yu ngande ci réew mi ay waroo ay problème ci réew mi dana lay gis nga génn ak ay propos souvent maladroits voire incendiaires en tout cas qui semblent plus diviser que rassembler ak fi Sénégal toll ñuy xaar les deux
homme d'état muy président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye ak les challenges li leen di xaar les défis yi leen di xaar nga nekk di def indi ay propos yoo xam ne si en fait il divise plus qu'il ne ressemble. Est-ce que stratégie la pour yow pour nga mën a duggaat ci langue politique gi pour ñu mën la insérer pour ñu mën la approcher nangam ak nangam pour ñu mën la toqantal quelque chose pour nga noppi en fait je comprends pas pour se rendre à un niveau indispensable où il est où vous êtes simplement inconscient des conséquences de ces paroles nga ji ma semer discorde entre les deux ñi nga xam ne ñoom la Sénégal yëpp jël seen lépp tekk ci seeni loxo pour que ñu doxal ko. En tout cas, à mon niveau d'information, qui se qui me donne, yo, c'est assez paradoxal, n'est-ce pas? Un homme qui se présente comme le gardien de la paix, mais qui, au lieu de cimenter l'unité nationale, de cimenter l'égalité Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye, ngay souffler sur les braises de la discorde. Et il est devenu un porte-parole d'intérêt particulier, hein. On peut dire ça. Peut-être même d'une certaine élite ou opposition, parce que dans la guerre, il y a fait opposition judo. Bolok bourré judo. Au point d'oublier les principes. Il y a encore défendre. Et c'était quoi? Moi, jaxasi boole nit ñi bañ nekk mburoog soow fex ba indi jàmm seen diggante bu fekkoon ne Sénégal dañoo wax dégg ne serait-ce que am na coow ci diggante président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye war nga bokk ci njëkk yëkkati seen tànk fexe dox ci ay tànk ba dara du am seen diggante. Mais regardons les faits du ci bëri Alioune Tine boo génnee rek muy ne yow muy Atepa ñin yaakaar ci yéen ay dox ci wàll boobu ci wàllum jàmm soo leen génne rek vous êtes da ngeen di génn ak ay propos yoo xam ne si dañuy alimenter la polémique des polémiques inutiles en tout cas semer ay doutes nekk di créer ay tensions déjà inexistantes. Je comprends pas man daal je suis découragé ci ce pays bi comment quelqu'un qui prétend œuvrer pour la cohésion sociale peut-il en même temps multiplier les déclarations qui divisent qui plus qu'elle ne rassemble en tout cas. J'ai pas compris dans ce pays daal moo xam objectif kenn. Si vous êtes vraiment soucieux de la paix et de l'unité, peut-être serait-il temps de revoir votre approche. xoolaat li ngay bind li ngay wax. Il est facile de dénoncer, de critiquer, mais la véritable marque d'un leader, surtout boo nekkee kilifa am yenn âge surtout, est de savoir quand parler et quand se taire. Il est temps maintenant de vous taire muy yow ak ñoom Moustapha Diakhaté ak Atepa ak nangam ak nangam parce que lii nga xam ne ñu ngi koy sirote ci jàmm ak salaam jógewul ci yéen du ngeen ca lenn. Si vos interventions ne font qu'ajouter du chose là où on cherche la paix, alors peut-être qu'il est temps de bailler la place aux jeunes qui sont engagés pour défendre réunis, servir seen réew, réellement bâtir quelque chose de durable pour notre pays. Est-ce que nous continuons de déglu sa voix? J'en sais rien. Peut-être décider de ok, je vais agir de manière exemplaire dans ce pays et may jàmm ñi nga xam ne si ni ñooy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak seen gouvernement ñu doxal li ñu war doxal nga encouragé leen. Mais aussi boo dee gor la da nga xam ne réew mi jàmm jën am di ci noyyi di ci dund tey jii di ci nekk ci donkaasi gi jógewul ci yow jógewul ci ñu mel ne yow war nga tëj sa gémmiñ gi te noppi xoole leen la def. Bu fekkee am nga jot temps jaamu yàlla rattrapé li nga mooy yàlla suñu borom ci àdduna bi nga jim ko def quoi. Je pense que c'est mieux. Allah ya jim père Aliou Tine moo xaram rek.